اللهم صل على محمد وآل محمد. على موسى صرف سبابا يلا نصلوا على السماء يا كل من سمح صلوا على المصطفى يا كل من سمح صلوا على موسى يا كل من سلام رسول الله المؤمنون الحسن والحسين سيدا لسباب اهل الجنه رسول الله مهني الملك بعدي 30 سنوات دنو علي اي برا تلمواري جل مورغا كربني غداي وانا دمي دين نكو مورغي لا لي دنك واي بوكوا ال بيت النبي سخلا جخلن كو موي سن دونو سن مامي رسول الله نيو دون نجامبار sen mamay rasulullah ñoo doon ñambar kërëb ba irak dene ba mbinde leetar ba yéene ko ndawlu la naa ko ousseynou tenga ñëw ousseynou naan leen duma ñëw gaaye naa ko bul dem ñoo waroon sa baay aliou murtada ousseynou naan leen danaa dem gaaye biddaat beneen leetar naan ko boo ñëwul yowmal xiyaam bu nu dajeeg sa maam daanu la yow te kon nu yey la Ousseynou nan len dana ñew barakallahu fiikum kërëm Abdoulaye ibn Abbas Diop nan ko Aliou Murtada Ousseynou bul dem ñi la wo ño waron sa bay Aliou bul dem mu nan len xara degu len liñ ma wowe dañ ma wo ci aqiyallahi yenti Allah Muhammadu kon mu no ma baña dem kërëm la jigen ba genn su salen sen mam joxon mu genn su sa dawe xon mu xon ko melni dere kërëm la jigen ba daldi joy ma nga na ko Ousseynou bul dem way rat dañuy war bul dem Ousseynou tenga baña dem mu nan len xana degu len li ma woy dañ na wo ci ak yalla ak yent yalla Muhammadu kërëm la yebal doomi bay taxam ba Muslim ibnu Uqaynu bam ko yebal ba mu yegge la yegi daldi koy ray ni ko yegal ci kaw min baru jakki khas ala samba akum njabotam koko nan len lola du am ñu dal di koy reuy waye taxul Ousseynou yeb lola ci la lettre ba ñewate Ousseynou fa ay bagage mo wa alu baytu nabi ñu dal di wuti kofa kërëb bi mi genn makkata jinne yang ko dab nan ko Ousseynou dañi and ak yow xexal ño da ñappale sa maam rasulillah Ousseynou nan len barakallahu fiikum ayna ma takunu yudrikukum al-maut walau kuntum fi burujin musayyada bu yalla na metti man de mu len ci dara bayileen ma dama yi dem kérok la gaaya fabu Ousseynou and ak juroom ñaar fukki gawar ñu dal di repetal sen daaba ya ci guddi goga lañu roy asan jabar ja ko toke modi jaadatu yazid mo ne ko boko raye adana la tak to jox la wurs bu bari kérok la ko ray Ousseynou yebul lola Ousseynou jabal da bom yawti ko fata kërëm la dem ba dëkk bu ñu naan al khadisiya fa la dajé faras dakh way katu kër yent yalla Muhammad ba ma nga naan ko yow faras dakh lo bayyi sa gannaaw ma nga naan ko gannaay gar do la jangaat sa inon waye ku fa dédé mbolem xol yow li ñuy déglu kërëm la Ousseynou jubal da di dem ba dëkk bu ñuy wax Karbala kërëm la wacce fasam wa dané gaay mi rew mo di man gaay nga naan ko filé di tabul firaax Ousseynou la jatt len ko ci ak yalla yam ci yalla Muhammadu nan len mi rew modi man gaña nga nan ko file di Karbala Ousseynou nan len wauna wallahi ardu karmin wa bala su fas jaqare natuk yalla ni wauna wallahi mahallu rikabina ginnane fi de fi wacce mbolem da boy wauna wallahi yuxtaru rijalana fi de defi rende mbolem gorni wawna yuxtafu dami bi lihiyati fi de lañi fudane mbolem lihiyati bi dami ci sama deret mak sama andando fi la gorni mareta do nan kërëm la Zayad ibn Abi and ak ñeem fukki gawar ñeem ti jinni gawar la and ak ñi daldi wal ko war Ousseynou gawar ya nga nan war leen ko ñetti fan bu mu nan bu alu bayti nan bu ñu naanul bu ñu mare dañu dé ba jeex lu ko moy loolu doon kërëm la Ousseynou tok ñetti fan naanul
dom jangay wéx di yu xuna ko baay dama amar kérok la ko bu seynu fat ñew ci dex ga diko diko mandal waji yëkëti fett ga dal dikoy dem ci bir ba buti ñewal won ko gannaaw mu dal dikoy delo ci ayam nan ko sa dom sayyidna kérok la useynu dugg ci bir xayma ba wajal bopam dal di sol manto baayam ba gaddu jaasi jeere patul fasu wuti gaay kérok la useynu def discours ba nan len gaay man ana ma dikal man ana ma dikal khalo antul useynu wa ummi kuy sama nday ñu nan ko fatimatu bint rasulullah mo sayay mo nan len dama bayyi di lem koor am dama fecci wala re gaaya nan ko lolé lepp amul bañ gañu bañon sa bay aliyo des ci ñun batay mam lañu lay bañé kérok la useynu delu wat taxayma ba wajal nan barakallahu fiikum kérok la wajé dog di jog ne useynu jaayenta nak yow bis ni ke tay dana la xexal ndax xoma woné dañ la wor kérok la wajé dal li reey juroomi témèr gaaya doko reey useynu fat neew ba di ko toxal gaaya lank mu xëccio ko ñom reey ci ñom jooni kérok la useynu jaabal naru goram wa dal di delu wat ci xayma mba wajalat bopam kérok la bayyi wajja dal di jog dal ni alhamdulillahi alladhi fathala waladi khudamal useynu satna yalla mi def sama dom tagat ko bamu xexal useynu kérok la yegi nan kan moma meuna andil bop useynu kérok la samar ibn dil jawsan dal di jog dal ni analo man ma la koy yott kérok lañ ko doxé gannaaw leb loxom ba ba lolay am ak reyna ci ñom juroomi témèr taxul gaaya daw jam nañ ko témèri jam jam taxul useynu delu gannaaw reppatal fasam wa dal di jabalat wuti len digen ya ngay joyo useynu nan len lu ngeen di joy ñu nan ko ku ñak ku baax sa ngeen joy ma sama gi yow anta khalifatul madina gaaya demon ya len wuti yow useynu kérok la useynu jabal fasam wa gaaya doxé ko gannaaw leb loxom ba muy xexe chamoñ ba gaaya doxé ko gannaaw le chamoñ ba kérok la ko samar ibn dil jawsan doxé gannaaw dobba ba do mi rasulullah ja daanu kérok la fatima tayukh ma nga naano wa muhammada usaynu naanul fatima naanul ca ndox na kawsara di de bañi naane tabarakallah ñu ñi nak niko bi waye li tax niko yëkëti ñun dañuy taggu yoon ci yalla muhammad rek di ay jëwëlam bu ñu gisee sëtal nak xana li ñu xamal lepp dañ koy jël duggal suñu poste lepp luñu wax rek sa barke lañ ko waxe xamu ñu mënu dara yalla na yalla bayila ak ñun yalla na yalla guddal sa fam li ngay defal julit yalla na yalla fay do ñi ngi koy gis ñi ngi tok du deflante ak yow ñi ngi ñew sey jotaay ñi ngi lay diglu li ngay deflante ak julit sherif yalla na yalla fay lako da ngay jihad yalla na yalla guddal sa fam yalla na yalla bayila ak ñun wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.